asalaamaaleykum chers sénégalais asalaamaaleykum maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal magalu jàmm dem ak jàmm ñëw jàmm te nag ma bëgg a ñëw ci ay point waxuma benn point de mais ay point ci laa bëgg a ñëw abonné liker partager le maximum la vidéo te ngeen xool ko jusqu'à la fin s'il vous plaît xool leen vidéo bi jusqu'à la fin te ngeen abonné liker joxe seen commentaire ñëw ci li nga xam ni mooy nguur gi bees gi ginnaaw bu ma leen ñaanalee seen màggal yàlla nangu suñu màggal donc bu ñu demee ñu màggal ko ni ko borom màggal gi bëggee defee ko ni nga ko bëggee ñaan suñu ñaan nangu ak suñuy màggal ñu yàgg ko te yàgg ko fekkee te yoon bi zéro accident incha allah bu neex yàlla donc ñu ñëw nag ci nguur gi nga xam ni mooy suñu nguur gi bees gi nga xam ni c'est des jeunes les patriotes nekk ñoo xam ni ñu am engagement la ñu bëgg réew mi ñoo xam ni bëgguñu dara lu dul résultat actuellement nii mu am ay points yoo xam ne ma bëgg souligner loo xam ni mosul am Sénégal ba Sénégal existé ba léegi li naan l'ancien système ça n'a jamais existé donc macha allah alhamdulilahi rabil alamin li naan Sénégal yàlla da ko bëgg dëgg la Sénégal yàlla da ko bëgg lool xam nga ndeysaan politique baaxul politique non dafa doy waar donc ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey di am liggéey bu rëy bi ñuy def ci Touba ci màggal gi inondation yi nga xam ne dañ ko yàgg a jooytu nga xam ni ndox Moussa Taa dina fekkaat déwén ren ñu taxaw def ci jéego yi am solo ak le monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye ci ndigalu Diomaye ak son premier ministre ñu liggéey fa liggéey bu am solo ñëpp xam na ni sax même les pays les plus développés dañuy am inondation mais maanaam Pastef ak engagement moo koy solutionné te ñi ci la nekk ba waa dëkk ba ñëpp a nga ko témoigné ci engagement bi nga xam ne am nañ ko ak jéego yi nga xam ne liggéey nañ ko ci dëkk ba ci ay pompes yu am doole yoo xam ni ça n'a jamais existé te li gën a doy mooy bu njëkk ba daa gis les politiciens yoo xam ni dañ doon wut ñu leen teewal biir Touba ñu fay ñàkk alal ju bëri alal joo xam ne waroon na mën a dem ci dëkk bi ngir ñëpp jëriñoo ko waaye ay benn ñoo ko doon jëriñoo maanaam jox ko ay représentants ñoo xam dañ fay nekkal ngir dooleel nguur ñii nag ñoom ci dëgg lañ nekk dëgg moom ba ci nekkee nekk ci rek macha allah félicitations au nouveau régime Diomaye Sonko. léegi nag ñu ñëwaat nag ci li nga xam ne moom mooy le transport dem dikk def fi liggéey bu am solo def ay bus yu mucc ayib à la disposition des pèlerins ñi nga xam ne dañuy dem Touba xëccoo amul ñaxtu amul ñëpp nekk dans de maanaam cadre bu mucc ayib daal muy dem dikk saxaar si ñëw macha allah waaye félicitation waaye le nouveau régime waaye félicitation li ma ci gën a neex mooy li nga xam ne moom mooy l'habitat le ministre le nouveau directeur de l'habitat bi nga xam ne dafa programmer des milliers de ay dëkkuwaay yoo xam ni pour les sénégalais nee na ku am doole ak ku amul doole di nga mën a am ci kër yi. jërëjëf banque islamique suñu partenaire la depuis plus de 10 ans waaye ñun bi ñu ñëwee dañu bëggoon vraiment xoolaat partenariat yi mu nekk ci loo xam ne dafa innovant parce que HLM aussi ak lu munti xew li ko tax a jóg. mooy que sénégalais yi ñëpp nag notamment ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mun a am accès logement donc ci esprit boobu depuis des semaines mun naa ne sax ay weer yu bëri ci lañ nekk di négocier ak ñoom pour que vraiment que ce soit fonctionnaires yi mais aussi ñi nekk ci informel bi waa diaspora bi mun a am accès ci logement yi ci ay conditions yu gën a yomb possible ak ci ay délais de remboursement yu gudd yuy dem ba sax 25 ans. 25 ans loolu moo am solo loolu moo indi tey nag bi équipe yi liggéeyee depuis des mois ba ñu déggoo ci ay kaddu ñu tënk ko tey ci kayit ñëw ak directrice générale bi ñu signé convention boobu pour que sénégalais yi ci projet bii ñuy démarrer mu nekk projet pilote nag Bambilor 3 400 logements ñu mun ko taxawal. macha allah man yàqamti naa inscription yi ndax man mii sonn naa ci location waaye félicitation waaye sama gars yi waaye ñi nga xam ne ñoo bañ Sonko waaye noppalu leen reposez-vous man daal bu ma doon Sonko ak Diomaye xam lay def damay liggéey ndax li Mame Saram Fall waxoon naan maa ngi xaar ba ñu fay wax bay jëf yéen jëf leen rek bay waxkat yi wax bu ñu demee ba amatu lu ñu wax nan noppi ndax boo xoolee sax li am ci voyage Turquie bii macha allah monsieur le premier ministre félicitations monsieur le président du Pastef Ousmane Sonko waaye xool yëpp sedd na Sénégal yi ñëpp bég nañ ni la honoré ni la taxawalee ni la màggalee ngir jëmi Sénégal waaye félicitations waay jërë ngeen jëf waay le nouveau régime Sénégal yëpp kontaan nañ wallaahi ñëpp a kontaan ci yéen
xam nga nit ku dem ba amatul argument dafa feeñ ci sorti Sonko bi à Turquie dañuy wax nga xam ne ñii amuñu argument ndeysaan maa ngi sànn publicien Aïssatou Diop Fall ndeysaan non dama rus quoi dama rus parce que nit ko amul argument da ngay dem ba doo xamante lay wax mais Sonko ngàcca ngalaama monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngàcca ngalaama sénégalais yëpp a ngi seen ginnaaw Sénégal na neex de bu leen yàqamti xool li mu def ci étudiants yi ah xool li mu def ci les meilleurs élèves ci concours bi ah ñi nga xam ne dañoo dem à l'extérieur pour jàngi xoolal bourse yi leen jox waay non vraiment non gaa yi ngi liggéey nag quoi gaa yi ngi liggéey man nag xamal dara de su ma demee ba gis loo xam ne nag suñu noonu may wax de mais gisaguma ko gisuma dara lu baax vraiment félicitation ci nguur gu bees gi te li ci gën a neex mooy direction yi yëpp ay xale ko yor xoolal dañ Demba Touré li mu defati encore ci mine 41 milliards la récolté pour un délai de 19 mois ñi fi nekkoon l'ancien régime de 2012 à 2024 chaque année ñu récolté 18 milliards nga xool ngañ Demba Touré c'est un jeune xale bu ndaw 41 milliards de récolté jëmee ko ci mine ah nga xam naa ko sax Sénégal war na mën am plus que loolu waaye mais dinaa ñëw donc nan màggal te ñëwaat incha allah yàlla na dem ak jàmm ñëw ak jàmm bu ñëwaatee ngeen xam ne lépp dëgg la waaye nangu leen waaye wàcc daanu ci gën a gaaw nangu leen ne le nouveau régime ñoo ngi liggéey ay jàmbaar lañu wallahi waaye jërë ngeen jëf waay abonné leen like partager le maximum la vidéo ndeysaan ay waay les patriotes waay